أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare nu fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu suba ñu koy sofe rek fi ñu mujjoon a daanele sunuy kaddu waaye tey nag ñu koy jëme ci war a dellu ci njàngalem Serigne Touba ak war a xam gi nu war a xam li fi indi woon Serigne Touba. Serigne bi ab liggéeyam mi ngi ko jëme woon ci sàmm lislaam, yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeral ko, ndax daa wax boromam ne ko wax fas beel islaam xefsan lam yakun xattu li gayri wal takun li bikun. maa ngi leen ñaan nga sàmmee ci sama jëmmu lislaam sàmmin woo xam ne nii mosoo koo sàmmee ci kenn. Cheikh Xadim dellu wax ne wa fas bi zikra wa kasir ajri fil xaali wal aati bi xaqil xijri. ni mu ñaanee boromam mu def jëmmam muy sàmmukaayu lislaam ni la ko ñaanee it mu def jëmmam muy sàmmukaayu alquranul karim, ndax daa wax ne sama dund sama borom maa ngi la ñaan nga defal ma sama dund lépp di sàmm alquran. wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani zil ayaati. kon moom sàmm ko fi indi waaye it yeesal moo ko fi indi. yeesal mooy lépp luñ dugal ci lislaam lu dul noona mu génne ko sànni fële, lépp luñ ci génne woon lu ca bokk mu jël ko delloo ko ci yeesal googu tax mu naan lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. man Ahmadu Bamba Cheikhul Xadim dama yéene yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yëmut ci yeesal ko waaye dana ko leeral ban xam lan mooy sunna ak lan mooy bidaa, su defee ñu moytu bidaa te topp sunna. nadafatuhu kulli min al-laghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. nee na insha allah bu soobee yàlla dina leeral sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. leeral googi nag da koo wane ci jëmmam bañ xam ne lii doxin wii muy dox mooy doxinu sunna, waaye it xam na ne danañ dem ba jamono dootu fi nekk te ñeneen nekk fi war a topp sunna. lam leeral lépp mu def ko ci ay téere bàyyi ko fi ngir ñuy ñëw ginnaawam mën a xàmmee lii sunna ak lii bidaa. téere yooyu nag di téere xam-xam mu def ko jëme ko ci ay pàcc yu wute. bind na jëme ci tawxiid mooy pas-pas bi nit ki di am digganteem ak boroomam. mu bind jëme ko ci fiq mooy xam-xam bi nit ki di tegtaloo ba mën a jaamu boroomam ca nam ware, xam ay farataam ak ay waajibaatam ak ay sunnaam ak li araam ci moom ak yépp. ñetteelu pàcc bi mooy bind jëme ci tasawuf mooy jaam bi wan yoon lay jaar ba mën a sellal jaamu gi muy jaamu boroomam. mbind na it ay ndénkaan yoo xam ne ay bataaxal la daan doon di ci soññe ak di ci leeral ak di ci jàngale. loolu lépp ñun ñi ñëw ginnaawam jot nañ ci mbind moomee xam ne kat kii dundam gépp boroomam la ko mos a jox te nii la doon doxee. kon mbokk yi buñ demee ba jamono lëndëm kiris ak jaaxle am, dara du solution ci ñun lu dul ñuy dellu ci njàngaleem ku baax kooki ak njabootam. nag ñi nga xam ne ñoo ay taalibeem war nañoo moytu lool ñuy jam lislaam baa ñuy xeeb lislaam di ko jaare ci ñoom, ngir moom lim daj ngir lislaam
ak nim sonne woon ngir lislaam waruñoo dem ba jamono mu mel ne am njàngaleem dafay nekkatut ñu daal di tàmbali nag fétal ku nekk di doxee sam xel ku nekk di doxee sa xalaat te am njàngam nekk fi leer nañ ñi waaye nag moom de xamoon na ne lii di xam-xam buñ ko wanee ginnaaw rek danañ daal di dugg ci kàmb goo xam ne ni génn ñu fa du yomb danañ daal di dugg ci problème boo xam ne ni andil ko solution du yomb ndax daa wax ne ci jamono ji mu bind maxaalixu niiraan daa wax ne jamono jii de réer gu bare gi tax na xamatuñ sallallahu alayhi wa sallam ci wan yoon la nekkoon réer gu bari gi tax na xamatuñ saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wan yoon lañ nekkoon réer gu bari gi tax na xamatuñ gaa yu baaxee sëriñ su baax ji ci wan yoon lañ nekkoon réer googu nag mu mel ne ci suñ jamono ji ndaa yeewuwaat te yeewoog doole kenn nangootu la xamlu kenn nangootu la dellu ci njàngaleem koo wax li Sëriñ Tuubaa wax moom meera la baa mu wan la ginnaaw koo wax lu dëppoog ba kanam mu daal di nangoo ànd ak yow kon mbokk yi jot na sëkk ñu dellu siwaat ci njàngaleem sëriñ bi seetaat ko seetantal ko xam lan mooy dëgg-dëgg lislaam lan mooy dëgg-dëgg pas-pas lan mooy dëgg-dëgg topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak résultat yi ci nekk ngir bañ a guddal rek dañuy daanale foofu suñuy kàddu saa buñ jëlsee danañ sofe foofu insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu